يكن له كفوا أحد ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وكي نيغي سانت سونو بروم سبحانه وتعالى ci xéewalam yi ak mayam yu landi yi di julli ci sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam ak waa këram ak ko topp seenu yoon ba keroog pencum yàlla ñu ngi fàttaliwaat sunu bopp ak a dénk sunu bopp waaye di leen fàttali ragal yàlla def ndigalam yi bàyyi tereem yi defe ko nim nu ko digalee bàyyee ko nim nu ko teree ginnaaw loolu mbokk jullit yi ñu ngi fàttaliwaat sunu bopp di leen fàttali lu munte ñàkk ci diiney jullit bi su fekkente ne dafa tànn doon ab jullit nag mooy ku jël sharia lépp ku jël lislaam lépp bokk jullit yi lislaam dafa am ñaari pàq yoo xam ne ñoo ko taawu ñu ñaari pilier yoo xam ni ci la lislaam dëju benn munte dem bàyyi morom ji benn bi mooy bi ngeen xam di alquranul karim di wax yàlla ba ca des di wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfam ak lu mu nangu ñu def ko ci kanamam ñu di ko tudde sunna baatu sunna nag dafa dem ba boo ko tuddee sax am ñoo xam ne seen yaram day tàmbali di daw ñii seeni fit ni karset ña ca des tiit loolu nag ñaari mbir rekk ko waral nit koo xam ni dafa am problème moom maanaam diine dafa bëgg di coppeti la mu bëgg di jël la ca des mu sànni kooka moom dana ko tiitloo ak koo xam ni moom dafa xamul dara rek ndax lislaam ci boppam ñaar yooyu ñoo ko taawu nit bu demoon fa yàlla yóbbu alquran kese te yóbbuwul jëfi sunna yóbbuwul dara ndax su alquran mënut a firiku mënoo koo jëfe te fekk na jëfewul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax su nu demee ba jëmmi jamono am kuréel bu feeñ di bëgg a xeddi sunna sànni di wax ne nañ yam ci alquran képp lépp lu jullit ñi dëppoo woon ba ni nii la ñu xëy ni du noonu bu dee julli ñu ni nii lañu war a jullee ñaari rakka kese noonu alquran moo ko jàngale te du dëgg alquran moom jàngalewul fenn ñaari rakka bu dee jàpp ñun ni ñu jàppee baaxut ndax alquran jàngalewu ko nii bu dee sangum set lépp ñu sofaane ko loolu dafa fekk ci société boo xam ni tiital nañ leen ba bëgg a dox seen diggante ak sunna bal sax ba bëgg a def noonu jullit bi muy sunna far xam ne dangaa bëgg a jàppe sa bopp am noonu sunna te loolu lépp liggéeyub seytaane rekk la wal iyaazu billah ci ngay gisee ñoo xam ne dañuy jóg téere bi gën a rëy gën a màgg ci lislaam ginnaaw alquranul karim muy saxiixul buxaari xam ne la ca nekk ci xadis yonent bi kenn xamu du mu toll ñu bëgg koo xeddi sànni moom it ni ay caaxaan rekk a ci nekk kon lu nit ñi di jël bu ñu jëlul loo xam ne ceen la bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nit ñi di jël seen diine yaakaar lañ ciy jël ak i nelaw ak gént naa gis nangam yaakaar naa gis nangam bu ma njort naa gis nangam loolu la ñu bëgg a jaamoo yàlla bu ñu sànnee sunna looloo fiy des te loolu ku ko jaamoo yàlla boo àggee doo fay ko almuhim mbokk jullit yi sunna benn pàq la ci pàq yi nga xam ne ñoo téye lislaam ku sa sunna rot sa diine rot na amut leneen suñu waxee sunna nag mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni def leen ko masalan wala mu jëfal ko boppam moom sallallahu alayhi wa sallam wala mu fekkee ñu koy jëf mu noppi ci sëriñ bi loolu benn nattukaay la boo xam ne jërul njàng mu sori gépp jaamu yàlla guñ ne la sunna la rek xool ko ci ñett yooyu ndax yonent bi def na ko wala yonent bi digle na ko wala yonent bi fekke nañu koy def mu noppi ci buñ ne la moo ko def sunna la jëfeel suñ ne la moo ko wax sunna la jëfeel suñ ne la gis na mu def ko ci wala gis nañu def ko ci kanamam mu noppi sunna la jëfeel waaye buñ ne la defu ko santaane wu ko defuñu ko ci kanamam mu noppi ci loolu du sunna loolu mooy tudd biddaa te biddaa ci diine ku ko jaamoo yàlla du la fay mbokk jullit yi
sunna mooy wax yu gi nga xam ne yàlla daf ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy beneen muy ñaareelu pilier wu bitee lislaam moo ŋànk lislaam bal dafa bokk ci musallamaatu sharia almaalumu min addiini bi darura ci li nga xam ni nit du am ngànt ëllëg fa yàlla ci ni xóoma ko woon comme ni nit di ñàkkee ngànt ci ni julli dafa war amul benn jullit buy dund ci société boo xam ne ay jullit dafa nekk maanaam ëllëg fa kanamu yàlla nga bëgg a joxe ngàntul ni xóoma woon ni julli dina war dafa war même boo ko jàngul woon ba ñàkk ko xam sax loolu kenn du la ko nangul loolu la ñu tuddee al maalumu min ad-diini bi darura mooy loo xam ne diine pour nga mën a doon ab jullit da nga koy xam bokk jullit yi ay texte yu mag yu rëy yu yaatu moo rot ci wane ni jullit doomu aadama mënut a dund te fekk na booba jàppul ci sunna wala mu xam ko wala mu boole sunna ak alquran jëfe ko yàlla nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen muhammad indil jël leen lu mu leen tere bàyyi leen loolu mooy sunna yàlla teg ci ni man yuti ar rasula faqad ataa allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafida nee na ku topp yonent bi kookoo topp yàlla ku la wan ginnaaw nag nee na bàyyi ko mu dem te xam ne wan na ginnaaw yàlla mbokk jullit yi bokk na ci lii borom xam-xami lislaam yépp dëppoo tàmbalee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci sunu jonni tey mooy as-sunna huwa al-marji'u thani waxe yonantu bi ak i jëfam mooy ñaareelu delluwaayu sharia nit mënut a gëm diine wala mu nekk ca te mënu koo xam moo xam ne dafa aju ci birum al-i'tiqaad al-ghaybiyya sunu digganteeg sunu borom liñ ci mën a xam rek mooy lu ñu alquran wax ak lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax amul weneen yoon wu nit mën a jaar di luqati fenn baa ngay jaar fenn di lijjanti ba mën a xam lu yàlla digle wala mu di ko tere wala lu mu bëgg ñu di ko defal wala nu mel moom yàlla te jaaroo foofu moo xam dafa doon ay ahkaam te mooy yi ñuy jaamoo yàlla di ko dundee ci sunu diggante di ko jëflante sunu diggante wala sax yoonu yarin borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni daganut nit ki di jëf jenn jëf ju wuuteeg jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk boobu jëf yonente baa ngi nekk ci kanamam moo tax imaamu Ashafii di imam ju mag dafa wax ni bala ngaa nattale day fekk boobu jëf yonente bi nekku fi bu fi jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee qiyaas mënatul am moo tax usuli yuun yi dañuy wax ni ida warada al atharu batala an nazar su waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasee teew xalaat nit ñi dàqu nañu sama xalaat ak ni ma ko njorteeg ni ma ko gisee moom feeg mu ngi am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduwut waaye bu xasee àddu xalaat amatul dañuy wax tamit ne la jihaada fi mawridi nas texte bu xasee am farlu mënatul am bokk jullit yi yàlla sant nanu nu jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu jàppe ci alquran yàlla nee na maa kaana li muminin wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yacsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina yàlla ko wax surat ahzab verset 36 sunu borom nee na daganut yellul ci ku gëm moo xam góor la wala jigéen la su yàlla dogalatee akub yonantoom kon ñi wax naan yonent bi du atte yonent bi jot li rek lay def mel ni lantinoor xam nga di loolu teguut fenn sëriñ bi yonent bi ñoom dañoo gëm nii diine ji ak lantinoor dong la ci day daal di jàllal rek la ko yàlla waxee noonu aha kay noonu la waaye dafa am lu jaare nag ci alquran am lu jaare ci sunna moo tax yàlla ni ida qada allahu wa rasuluhu su yàlla dogalee ba noppi toftal ca bu yonent bi dogalee loolu moo lay saxalal sunna lu yàlla wax an yakun lahumul xiyaratu min amrihim nee na tànn amatul ci seen mbir tànn bala nga ko def mooy fekk yàlla àdduwul wala yonent bi àdduwul waaye bu yàlla xasee àddu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àddu tànn amatut lu ca yàlla teg wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan ku mooy yàlla mooy yonent bi gis nga ku mooy yàlla mooy yonent bi réer nga réer bu sori yàlla delluwaat wax ci suratul xujuraat ca aaya bu njëkk ba
ni yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullaha inna allaha samiun alim. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen bu leen jiitu yàlla akub yonentoom xam ne fu yàlla waxee da cee toftal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wattaqullaha inna allaha samiun alim. kon ñi wax nii di wax sunna dafa mel ni da ngay gengale yàlla ak yonent bi déedéet. yàlla mooy tudd boppam ba noppi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ci àtte la moo xam ci leneen la. bu tuddee boppam mooy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu fekkonte ni yàlla dafa ne laa tuqaddimu bayna yaday illaahi rek yem ci wala wa ida qada allahu yem ca kon kooko mën a am aw lay waaye yàlla daal tudd boppam tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk jullit yi sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay textes yu bari yoo xam ni dafay waral ci nit ki mu jéem a xam njàngalem yonent bi bala moo jéem a xam njàngalem keneen ku mu mën a doon mu jéem a xam waxi yonent bi balaa muy jéem a xam waxi keneen ku mu mën a doon pare nag pour jëfe ko su fekkente ne nekk ci diine lislaam ñor na ko. jële nañ ci abu hurayrata radiallahu anhu mu ni yonent bi nee na kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. nee na xeet wépp yàlla waajal na leen ajjana lu dul ku lànk. qaalu wa man yaba ya rasulallah ñu ne ko waaw kuy bañ ajjana mu ni man ataani daxala aljannata wa man asaani faqad aba. ku ma topp koo koy dugg ajjana ku ma moy kookoo lànk. rawahul imaamul buxaari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it comme ni ko jaabir ibn abdillahi nettalee nee ni bis dafa tëdd for bët maanaam mel ni kuy nelaw. yonent bi bu mu sàndi nelaw bët yeey nelaw waaye xol bi du nelaw sallallahu alayhi wa sallam. nee na am malaaka yu ko dikkal tiim ko ñenn ñi ne daa mel ni day nelaw de ña ca des ni waaw bët yeey nelaw mais xol bi du nelaw sallallahu alayhi wa sallam. ñu ni jëmmu ji day am na misaal mu ko yàlla defee am na misaal mu ko yàlla def ñenn ñi joxe leen misaal ma mooy man. ñu ni jëmm ji dafa mel ni ku tabax kër gu rafet waajal fa ay bernde yónni jenn jëmm ni ko génnal ci mbedd mi wala demal ci pénc ma koo fa gis nga woo ko mu ñëw xéewlu ci bernde yi. lu mel ni loolu xeetu maanaam cax la. ña ca des ni te ngeen ko firi ndax ñu mën a xam lu mu doon. ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla tabaxee àjjana xam ngeen ne àjjana mooy yemuwaayu lépp luy xéewal. lépp luy xéewal rek àjjana la yem. képp kuy wut xéewal ba dugg fa la nga bëggoon am nga ko. bal yonent bi nee na la yàlla di tudd ci biir àjjana ci ay xéewal moo xam lañ fay lekk la moo xam lañ fay naan na nee na tur yi dong nga bokk ak turi àdduna yi waaye bokkuñu sax maanaam jigéewuñu ak caf ka. nee na àjjana jooju ba ko yàlla waajalee xam ne bi mu ko waajalee dafa woo malaaka yi ni leen dem leen ngeen xoolal ma fa ma waajal sama jaam yi. bi ñëwee ñun fii de ñëpp fi dugg ku dégg àjjana dafa dugg. yàlla ni waa baax na waaye bi mu noppee nag mu defaraat ko wërale ko li nga xam ne moo di ay coonoo ki jafe-jafe ni malaaka yi dem li ngeen xoolaat bañ demee ñun yàlla de daf fi yaakaar nañu kenn fi dugg ndax àjjana jaayut maanaam àjjana may wut day jaay. tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum taamaluun la yàlla wax. almuhim bi ko yàlla defaree ba pare dafa yónni ndaw loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ko topp mu wommat sab loxo ba dugal la àjjana ku ko mooy doo jëm ci kër ga te doo xewlu. mu ne Muhammad farraqa bayna annaas. Muhammad moo dàqale nit ñi axakay moo def ñi gëm ñuy aji gëm moo def ñi weddi ñuy aji weddi. ndax bu yonentu amul woon nit ñi ay bogo rek la ñu doon kenn du xam ko gëm kenn du xam ko weddi. waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sunna moo dàqale nit ñi. lu mën a xew rek da nga daal di gis nit ñi def daal ñaari kuréel ba topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo nekk ci njub ña ko wan ginnaaw ñoo nekk ci ndëngate. Miqdaad ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo àddu bis ni ala inni utitu alqur'ana wa mislahu ma'ahu. yàlla jox na ma alquran jox na ma lu mel ni alquran mooy sunna. mu ni danañ dem ba jamono nit lekk ba regg di raayu kollam tëdd ci lalam naan yem leen ci alquran. lu ngeen fa fekk muy lu dagan na lu ngeen fekk muy lu araam na. mu ni xam leen li yàlla araamal ak li ma araamal benn la ndax du ma wax lu dul la yàlla wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
kon képp ku ngeen di dégg mu naan yem nañ ci alquran ñu leen tudd ay alquraniyuun sunna saxut wala ñu naan ay nit a ko créé xam leen ni shaytaanun rajim iblis la ci kaw suuf ko ko topp mu tabbal la safara te yonent bi ne woon na bokk na ci li ma ragal ci yéen mooy aimmatul mudilluun njiit yuy sànkaate ñu ne ko waaw yonent bi ñooñu nu ñuy mel mu ne dañuy yor kaddu gi ngeen yor di waxe làkk wi ngeen di waxe mel ni ngeen mel waaye nee na duaatun ila abwaabi jahannam man ataauhum qadafahum fiha ko leen topp ñu tàbbal la sawara te ñu neexi làmmañ la ñu doon ñu mën a convaincre ay nit la ñu doon waaye nag bu fekkente ne sa njàng soriwul bu fekkente ne sa àll wa xóotul te na nga woo jige it ñi jàng diine ba xam ko daañu la yóbbaale te buñ fañ la jëmee du baax bokk jullit yi xam leen ni yonentu moo wax wa qawluhu alxaq sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na laa yati zamanun illa walladi baadahu charrun minhu xatta talqaw rabbakum bis buy ñëw day gën a yées ba keroog ngeen dajeek seen borom adduna lu muy dem day gën a yées réeralaate day gën a bari njaxas day gën a bari ba keroog ñu dajeek suñu borom ku jàppul ci alquran jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuufaan mooma te mooy waamewu réer dana la yóbbu te fa muy teer ak yow du fenn fu du sawara yàlla musal ci bokk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax na ni inni taraktu fikum amrayni lan tadillu baadahuma kitaab allahi wa sunnati wala yatafarraqa xatta yarida ali alxawd yonte bi nee na bàyyi naa fi yéen ñaari mbir du ñu tàqalikoo ba keroog àdduna di tukki ko ca jàpp da nga mucc te doo réer mooy téere bi yàlla bi ak sama sunna bokk jullit yi liñ mën a jàng ci texte yooyu mooy amul genn tàqale ci diggante atteb yàlla ak atteb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàllaa ko wax ida qada allahu teg ca ni wa rasuluhu bu doon atteb yàlla dong la ñuy topp di alquraan kese kon yàlla da wax ni bu yàlla attee akob yonentoom ñaar yooyu nag jullit bi amu ci choix parce que léeg-léeg dañuy présenté sunna comme ni ko fuqaha yi taqsime naam sunna am na déggin woo xam ni xaw naa woyof tuuti te mooy boo ko defee ñu fay la soo ko bàyyee léeg-léeg doo am bàkkaar waaye déedéet waxuñu sunna sos ñu ngi wax sunna si nga xamante ne benn pàq la bi téye lislaam képp koo xam ne yonent bi nee na def leen nga ni loolu day wax yonent bi la rek mën naa def leneen xamal loo def du baax maanaam képp ku fi bàyyi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine laa wax de loo mën a def du baax kooku moom dafa war a leer nañ ñi moom comme ku fi bàyyi waxi yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu te it mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni mooy yàlla ndax moom moo ñuy wan yàlla ñaaral bi daganul ci kenn muy jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ñàkk dagana ci moom muy jiitu yàlla te loolu mooy lan mooy bul wax te yàlla waxagut bul wax te yàlla waxagut bul digle te yàlla diglewul bul ubbee te yàlla ubbeewul bul dogu ci mbir te xamoo lu ca yàlla dogal téere bi ñuy njëkk a jàng ci fiq li Laxdari yu dañu wax nit ki bu xasee mesure waratul def dara lu dafa xam atteb yàlla ci loola ay sëriñ bi loolu kay bu dee li ñuy jàng xam nanu ko te pare nañ pour jëfe ko Laxdari yi mi nga xam ne mooy téere bi gën a tuuti ci ngirum imaamu Malik dafa wax ne bala ngaa defati biir waaye xamal lu ca yàlla atte ba noppi waaye dem nag ba laxasoo ci ay goj ba dugg ca ba tooy xépp nag bëgg a wutal ko ay lay du sotti lay woyof yeeg yooyu njax yi ngay gis yépp mooy ku dugg te tàggoowut dugg tàggoowut yàlla tàggoowul yonent bi ba ne sabaj ci biir nag ba tooy xépp bëgg ko wutal lay du sotti loo gis la da nga koy jàpp te fekk na loola du noona ñetteel ba mbokk jullit yi képp koo xam ne wan nga ginnaaw pilier boobu bi nga xam ne moo téye lislaam mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku sa muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de sonaa wér ndax ñaar yi nga xam ne ci la nit di duggee ci lislaam mooy ashhadu an laa ilaha illa allah seede naa ne yàlla képp lees war a jaamu ci dëgg wa anna muhammadan rasulullah te gëm naa ne it muhammad yàllaa ko yónni waaw ku ñu yónni ci yow te moom bu ñëwee bala ne la defal fekk nga def ba noppi ba ne la bàyyil fekk nga bàyyi nga ba noppi loolu kooku yónnent boobu jëratul xaar di waaw yónnent boobu kon jëratul xaar yónnent bi mooy kii ñëw ni def leen ñu doog a def bàyyi leen ñu bàyyi waaye bu fekkente ni moom mii yàlla yónni su ñëwee day fekk ñu def ba noppi ni feggum toog wala mu ñëw fekk nu bàyyi ba noppi ni feggum toog kon moom jëratul woon muy dikk di kon dafa dana war a topp ci ginnaaw rek di temp ndànk su dee def leen ñu def bu nee bàyyi leen ñu bàyyi nu mu ko defee ñu defee ko noona nu mu ko bàyyee nu bàyyee ko noona noonu nag la ñuy topp ci moom di temp ba dugg àjjana
wa illaa ku jadd aw yoonam fii doo ko gis yawmal qiyaamati ndax di ngeen a tàqalikoo fii ci àdduna noonu ngeen di tàqalikoo fële it wal iyaazu billah mbokk jullit yi bokk na ci loolu mooy war na nag bu coow amee wuti am masala ñëw ñu ne ñii wax nañu lii ñii wax nañu lii day am borom xam-xam yi wuute ñu ni masala bi kat borom xam-xam yi wuute nañ ci waaw ku leen di àtte borom xam-xam yi ku leen di àtte ku leen di àtte ku dul yàlla ku leen di àtte ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila su ngeen wuutee ñu ni borom xam-xam yi nee nañ lii dagan na ña ca des ni borom xam-xam nee nañ lii daganut xam ngeen loolu mënut a nekk moom lenn moom mënut a nekk lu dagan nekk lu araam laa yajtamiaani wala yartafiaani comme ni ko borom mantiqa di waxe al wujud wal adam dara dafay nekk wala mu ñàkk fee nekk duñ fi nekkandoo te duñ fi jógeendoo bu boobaa xanaa kon war nañu am ko leen atte leen atte yàlla ne maa leen di atte man ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su dee nag al ixtikaam la atte woo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam texte la buy ñëw ci alquranul karim boo xam ne waadixu dilalati boo xam ne ak tegteelam day nekk lu leer naññi wala am yeneen aay yu ñëw di ko firi bu dee ci jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom leer na atte bi mooy nan moo ko wax wala moo ko jëf ñu des ni noonu nañ dañ ci maandu rek xamuñu fu muy waxee c'est-à-dire xamuñu fu muy waxee amul ci sharia kuy wax ak nit ñi ci diine waxal lu ñu mën a xam baa nga noppi bu la neexee ñaaj yàlla ñàkk ko war ma ñàkkee war ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaj sharia al islamia ñu naan xamu leen fu muy waxee àggu leen fu muy waxee waaw bu ñu àggul fu muy waxee yow mi àgg fi ñu waxee lu muy wax kenn du nangoo àgg fa muy waxee nag kenn du ko ñimee kenn du li la man àgg naa fa muy waxee xam naa lu muy wax fa ñuy taxaw daal mooy xamuñu lu muy wax sëñ bi ñaaj yàlla wala nga ñaaj diineem wala nga ñaaj sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul waxin ak ndëgg rek la du leneen su ko defee loolu lépp li ko indi mooy nit ñu préparé pour ñu gëm lépp sëriñ bi weddi ci diina la bokk yàlla weddi la njëkk a saxal laa ilaha amul benn buur bu ñu yàlla bu dul yàlla nga ne illa allah ba mu des yàlla wa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati l-wuthqa la infisaama laha wallahu samiun alim yàlla ne ko weddi lépp loo xam ne du yàlla doog a gëm waa sëñ bi boo amee ndimbalu yees sax bala nga koo sol da ngay sangu ba tër bi nekk ci sa yaram deñ nga doo ko sol du set waaye ku fekk da ngaa tilim jóge ci liggéeyukaay ba taq rip yére boo sol ak lu mu am valeur yàq nga ko ndax tër bi nga ko solaalee kon weddi ci diina la bokk waaye dañuy dem ba bu ñu waxee ñun ñi ay weddikat lañ rek lu ngeen def bañ weddi leen lu ngeen def bañ weddi leen bu fekkee da ngay ñëw di teg lu warta teg nga ne bu ko kenn teggi kuy aj ku nekk da ngay bañ ko xool ci kaw weddi ak saxal moo taawu diina ji barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alkarim wa nafa'ana allah wa iyyakum bima sarafa fihi min alayati wa dhikri alhakim rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli wa sallim ala nabiyyika almustafa wa habibika almuttaba nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم صل على حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله